waaw maa ngi sant yàlla di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ko Sénégal. Li ñu gis nag gis ko ci biir campagne bi yëpp ànd ak président Idrissa Seck gis ko tey fii muy voté wone na ne Sénégalais yi jóg nañu pour jëlaat di nga xam ne ñoom ñoo ko moom mooy souveraineté bi nga xam ne ñoo koy jox ki leen neex loolu la ñu gis te am nañ yaakaar bu mag ni ak ndimbali suñu borom fii su fiya ngoon su jotee dinañu célébrer ñun victoire bu leer lañ contre ñii nga xam ne ñoo fi nekk juróom-ñaari at yàq réew mi ba ñun ñi nga xam ne ñoo leen faloon ñun ñëpp ñu wëlbatiku contre ñoom ndax mënuñu seetaan li nga xam ne moom lañ teg suñu askan. Askan wi nag jóg na te askan wi xajul ci kenn nga yor doole joo mënti day di ko jaay say askan juróom-ñaari at ngay yor force de sécurité yi parce que yow la ñu teg ci cob ci bopp réew mi tey askan wi nga xam ne tey mooy seen bés xajuñu ci kenn te su neexee yàlla am nañ yaakaar ni askan wi ñu gis ci biir Sénégal ak dégg leen ñuy wax dinañu def li leen war ba ñu jël suñu candidat nga xam ne coalition bu mel nii mosut a am Sénégal premier tour mosut a am Sénégal gor yëpp nekk fa ndax ñun ñëpp woo nañ ñu bu ñu bëggoon ñu jox ñu ñu jox ñu comme suñu askan ñu gën a loo gis nag moo tax am nañ yaakaar ne askan wi tey dina ànd ak ñu ñu jëlee li fi nekk teg fi suñu coalition bi à la tête le président Idrissa Seck ñu yóbbu Sénégal ca kanam. Jërëjëf. Ci suba ba léegi ñu ngi nemmeeku ni amul benn jafe-jafe yow lan nga ci mën a wax. Waaw yaakaar nañ ne jafe-jafe warul am ndax nag Sénégal démocratie bi dañ ko xeex ko xeexaat ko ay génération ay nit wëcc ci seen bakkan mu nekk ay ak yoo xam ne kenn ci ñun ak noo mënti day ak loo gis sa bëgg bopp ak loo bëgg nguur waruloo ko waruloo ko mettre en jeu waruloo ko delloo ginnaaw moo tax ñu am yaakaar bu rëy ne lii ñu gis de bu àndeek dal fii ak ngoon dara benn ndëgg sërax amul bu mu neexee yàlla dina leer te bu leeree bu boobaa li askan wi di dogal rek ñun ñëpp dinañ ko nangu ñuy ñaax askan wi nag ñu fàttaliku juróom-ñaari at yu metti yi ñu passé xam ne tey la ñu ayee ñoom benn bés rek la ñu ayee suñu ayee bés boobu nag nañu jox seen ay koo xam ne bu ëllëgee dana leen yekkal loo xam ne dana baax ci ñoom ak seen njaboot. Maa ngi lancé appel bu mag wax Sénégalais yëpp ku ne na jóg dem vote ji bu kenn tàyyi surtout sama mbokku jigéen ñi seen i doom sonn nañu amuñu liggéey njàng mi yàqu na xam nañ li ñuy dund ñun ñëpp xam nañ bu kenn tàyyi bu kenn yoxi ku ne na dem bu ko jaralee bañ a taal añ sax na fande tey pour ëllëg ñu mën a defar ba mu baax ñoom ñëpp nañu jóg dem vote ji def ko ci jàmm ak salaam taxaw nag sécuriser seen vote su ngoon jotee ñu dem ci buntu bureau de vote yi balaa ñuy foqati seen vote te xam naa ne tey ah ab sàcc nag xam nga mburu mu ami bët kenn du ko lekk mburu mii nag dafa am bët jërëjëf.